bëgg naa leen gars yi cher naa leen di leen dalal jàmm di leen jox seen wàccaay gars yi di ñaan ñëpp jàmm di sàkku seen nga ñaan ñu jàmm barke Cheikh Tidiane gars yi la vidéo qui fait buzz actuellement nekk tendance mais aussi def polémique Wally Ballago Seck Amadeus Mia Guissé confuse la toute nouvelle vidéo voilà la toute nouvelle production de Wally Ballago Seck le Farmaren le Golden Boys de la musique sénégalaise comme ni ñu koy waxee ñëw ak confuse ànd ceeg Mia Guissé ak ki nga xamante ne mooy Amadeus d'ailleurs balaa ñu def suñu chronique may saluer cette belle coloration entre li nga xamante ni ñooy suñu artistes yi ndax ñoom ñoo mën a mayante seen biir doole Wally Ballago Seck Amadeus Mia Guissé am la polémique ndax sénégalais yi dañoo bëri cas gars yi cas bi nu mu demee dañ koy traité musicalement parlant balaa ñu xuus ñu jël benn extrait bu ndaw rek déglu ko dem te ñëw. ay boy wuyu ma dama lay laaj ay boy yee dama lay laaj bëgguma lu baax rek ci ma dama lay laaj bëgguma rëccu tam dama lay laaj xam naa li muy laaj ñaar ku ne mi ngeeg li muy laaj damay bëgg a jaaxle ndax aw ma choix ci ñaar ñu doy waar. noonu gars yi di bëggee képp koo xamante ni Farmaren nga di bëggee képp koo xamante ni fan si Wally Ballago Seck nga mais aussi di bëggee képp koo xamante ni fan si Mia Guissé nga idem que Amadeus gars yi lu tax ma jox leen partie bi parce que partie bi dafa juum dafa teg sur la place publique cas yu bëri xam nga Sénégalais yi dañoo bëgg cas quoi Mia Guissé quand il nous dit que dafay laaj yaay booy dafay laaj baay booy dafay laaj ainsi de suite ndax dafay bañ a juum dafay bañ a teg tàng fu mu ko waxut a teg wala dafay bañ li nga dalul mu dalaat ko effectivement boo xoolee boo déglu partie bi un tout peu parce que xel dafay dem ci relation Mia ak ki nga xamante ni mooy son ex mari muy Mabo quoi te ñu analyser rek gars yi on peut pas dire que ni la situation bi niñ koy étudier tel quel noonu la demee dañuy analyser rek par rapport ak mentalité sénégalais yi nga xamante ne ñoom noonu lañu ko dégg boobu noonu la ñu bëgg a am ci li nga xamante ni loolu la Mia indi ci son bi léegi du coup Mia Guissé buy laajte ndax dafay bañ a def erreur ndax dafay bañ a teg fu mu teguloo tàkkam ni sénégalais yi teg seen xel ci lu mu dem mooy sa relation avec son ex époux ndax Mia dafa am benn regret boo xamante ne ni daf ko am par rapport ak li nga xamante ne ni mooy son ex mari wala boobu dafay bañ erreur bi nga xamante ni daloon na ko ci ses anciennes relations mu dal ko looloo waral laajte gi mais boo gisee ak tontu bi ko Wally Seck tontu là automatiquement da ngay xaw a jox raison ñi nga xamante ne ni tamit ñoom ñooy posé wu cette question ñoom ñooy am idée wu si ni que Mia kat dafay jël référence ci li nga xamante ni mooy son ancien mari pour xam à l'avenir fan lay teg tàngam te ñu déglu tontu Wally Ballago Seck dem te ñëw. bëgg nga ma yaa ngi xel ñaar bëgg ko xar sa xol bi ñaar bibi xëy na ñi fi jot a jaar ñoo foowe sa xol ba nga foog ni ñëpp a soxor. waa kii Rasoulaye soo bi vidéo bi pareegul pour def cas de du coup quand on entend Wally ne ko xëy na ñi fi jot a jaar ñoo foowe sa xol ba nga foog ni ñëpp a soxor aussi xel day dem si ki nga xamante ni mooy son ex mari bon on va pas dire que ni situation bi li Mia Guissé dund loolu la ñu teg sur encore une fois ci li nga xamante ni mooy son bi sur la place publique mais dañoo analyser musicalement ak entendement bi nga xamante ni Sénégalais yi bëgg kaa ndax Sénégalais yi dañoo bëgg kaa noonu lañ ko gisee quoi xëy na ñi fi jot a jaar ñoo yàq sa xol wala ñoo fooy sa xol ba nga foog ni ñëpp soxor la réponse de Wally Ballago Seck à Mia Guissé bi nga xamante ni elle se pose des questions à savoir que dafay laajte ndax bëggul teg tànkam fi nga xamante ni waru ko teg wala bëggul defaat erreur wala bëggul jub mais vidéo bi ba léegi clip yi am na ci beneen image boo xamante ni image bi ngeen di gis ni aussi ça fait polémique image bi aussi ni ko Sénégalais yi di commenter boobu ba léegi Sénégalais yi commenter vidéo bi ça fait 3-4 jours si je ne me trompe pas et actuellement statistiquement parlant ça fait 3 400 et quelques vues du moment où je vous parle à l'instant. Et statistiquement parlant, ça a fait plus de
3 400 et quelques mille vues. Ça veut dire que la vidéo est devenue tendance, la vidéo est devenue virale. En termes de qualité d'image, on en disconvient même pas. Pour une fois, les première partie chronique, chapeau à la maison de production, mais aussi à la réalisation de l'équipe qui a réalisé le clip. Puis au Sénégal, mais bon, c'est un clip, tu as envie, tu as l'impression que y a hors du pays, il y a un petit tellement que la vidéo elle est belle, 7-8 côté réalisation, côté contenu, paysage, environnement, fallait que tourner, tout est nickel, tout est cool, tout est calé. C'est normal vidéo bi, on est viral, mais aussi pour l'instant, on est tendance. Quand on voit aussi les couleurs, c'est un centre que y a plein été comme si c'est le tube de l'été pour le moment. En tout cas, gars, image bi moom laa doon woon image bi ku ci nekk nag yaa xool noo koy commenté ak dégg-dégg wala gis-gis bi nga ci am en attendant chapeau à Wally Ballago Seck chapeau à ki nga xamante ni mooy Mia Guissé chapeau à Amadou di naan bon vent di xaar Wally Ballago Seck rek ci yeneen featuring ci yeneen duo ndax Faramareen moom du ñu dool ci waa ji respect à vous très chère communauté.